kon naka lañ war a màggalee ak kuy màggal si nan la war a waajee ba nga xamante ne bu dikkee dana dëppoog mbégum sëriñ bi ngoo nga xamante ne moom la wax ne bis bu dellusee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga na nga ko màggal. loolu itam lépp Sëriñ Tuubaa da ko leer. amul lu ñu dàkkaat. daa waxoon ne bis bi. li tax mu di ko woote mooy sant yàlla suñu borom. bëgg ñëpp sant la ko yàlla ci li mu ko defal. kon loolu leer na. luñ ci dolliwaat rek waxi suñ bi kenn du ko commentaire. ni ñu ko war a defee moo ko digle woon. ba mu ci njëkkee def ab gàtt la ci rey sëñ Mulaay Buso mu sëñ Bàkki Buso. moo ko joxoon. mu doon gàtt boo xam ne aw bëy la woon. Sëriñ Tuubaa soppali ko defu am xar. xam naa yéen a jàpp positif moo tax ndax xam ngeen ne ay xar jëfewutoon ci kër sëñ bi. waaye positif sëñ bi moom. lu ne moo xam la tax bu def ko. ndax lu mu defee defu ko ci nen. waaye kon luñ ciy def rek la ci jiitu. mooy bernde yi. ndax loolu màggal la. màggal la dégg naa sama kilifa bu baax bu ko faral di fàttali. waaye màggal gi. la ci jiitu. mooy la Sëriñ Tuubaa waxalul boppam. lu ci waaye man. na ma ko ci defal. di tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. kon loolu mooy li jiitu ci li ñu war a def. loolu itam buñ ko def ngir puukare nañ ko def ngir sant la yàlla Sëriñ Tuubaa ci bis bi. ndax suñu borom moom lu baax ak lu bon lu ci ne. da koy neex rek. mu daganal ko. li bon. da koy neex mu bonal ko. waaye lépp yem ci moom. boo xooloon tabaski tey boo julloon téeméer rakka. nga rey suñ borom nga rey xar mi. dundale ko su la Seydina Ibrahima moo gën a suñ borom ci bisu. lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaahuhaa walaakin yanaaluhu taqwaa. gis nga bisu kori. koor li muy baax baax bu weer koor jeexee. bisu kori woor ko dafa araam. kon du caageen da ngay xoole li dëpp ak sama xel rek. la Seydina Abubakar inna diina mabniyun ala naqli. kon lii itam loolu mooy di ci jiitu. la ca des it mooy delloo suñ bopp ci yàlla. ndax kuy sant yàlla. sant yàlla ñetti xeet la. cantuk làmmiñ. cantuk xol. ak cantuk jëf. cantuk xol mooy wa maa bikum min ni'matin fa minallah. mooy lépp lu am rek nga xam ne xéewal gi suñ borom la bàyyi ko. cantuk làmmiñ it mooy la in shakartum la azidannakum. cantuk jëf nag mooy i'malu ala Daawuda shukran. waaye nag gis nga lam ca teg wa qalilun min ibadiya shakur kon sant yombut. bokk na ci it boo koy seet shukru dañuy wax ne bokk na ci maqaamatul yaqin. kon dara gën ko rëy ci bis bi. waaye nag nañ koy defee ni ko suñ bëggee. la ca dolli ko waatit mooy ñu bañ cee dugal adduna bañ cee dugal puukare. ndax Sëriñ Tuubaa faggul kenn adduna maa ngi koy wax léegi. wax na ko Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil. wax na leen lim leen faggul neen adduna du ma ko faggul kenn. kon nañ fexe ba mbirum Sëriñ Tuubaa kuy lijjanti adduna nga lijjanti ko ci sa wàllu bopp ndax loolu nit ak nit la. nit ndax nit mënta ñàkk dund nit mënta ñàkk sol nit mënta ñàkk ni ci adduna. waaye nag bu ñuy rax mbirum Sëriñ Tuubaa ak mbirum adduna nañ koy xàjjale. ndax loolu lépp ci pexe seetaane yàqal gi ci la bokk. kon na ko sëñ bi digle woon rek. loolu mooy li ci jiitu. li nga xam ne njabootam gi ko santaane itam. ñoo ko digaloon taalibe yi. loolu itam ñu góorgóorlu ci. la ci jiitu mooy njàngu alxuraan. njàngu alxuraan bi waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo ko santaane. ne nañ koy def addiye Rasulullah ak addiye Cheikhul Khadim. Cheikh Abdou Lahad Mbacké wax na ko ba tey. Cheikh Mouhamadou Fadil Sall lay wax na ko ba tey. Cheikh Abdou Lahad Mbacké wax na ko ba tey. moom sax dafa leerloon benn bi addiye Rasulullah benn bi addiye Sëriñ Tuubaa. ak Cheikh Abdou Khadim Mbacké itam wéyalewaat ko noonu. bi Serigne Saliou Mbacké ñëwee. la waxoon ne dañ ko koy defal ñetti kaamil. kon nag day mel ne ndigal la Cheikh Saliou mujjoon wax. ñu ko fi wutuwaat ginnaaw yi ñëpp loolu la ñu wéyalaat. mooy benn bi addi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa lu ñuy def rek. foofu dañ ko war a tàmbalee. ba ci des def ko addi Cheikhul Khadim. yeesalaat suñu jaay suñu digg ak moom. ba ci des nag mooy ñaan ki fi nekk Sëriñ Tuubaa bu yàgg fi te ab liggéeyam àgg. kon loolu mooy da ci jiitu. la ca des it ne ko suñ kilifa yi daa baax yi daa waxee rek. mooy
ubbi kër yi. dalal gan yi Sëñ Tuubaa yi. loolu moom ñu ngi koy soññ waa dëkk bi. te kenn ku ci itam. nga xam ne am nga tawfeex dëkk ak Sëñ Tuubaa. tawfeex dëkk ak Sëñ Tuubaa na kon na ñëpp góorgóorlu dana jafe nag ndax marta di nit waaye ku ne. na góorgóorlu bu fexe ba bu fi gan ñëw. gisee ci moom lu muy xeeb ci yoon wi. ku dikk ci moom daal ndax dafay ñëw ngir dolli ko. ku fi ñëw dafay ñor ngir pësteef ku fi ñëw dafay ñëw ngir sellal yéenam. kon ku ñëw ci moom ku ne na feex ba woon ko Sëñ Tuubaa bañ ko woon boppam. loolu dara jiitu ko ci li ñu war a màggali bu fekkee fàtte moo ci dara. li ci des nag mooy conférence yi ñu ciy def. benn day xam-xam yi loolu ci jamono Serigne Saliou la tàmbali. loolu itam la mu ci jublu mooy ñi ëpp. la jëkk loola. ñu bari dañ daa màggal si ba dem. duñ xam leen tax a jóg. ndax nit ñi moom dañoo bëgg sëñ bi ba dof ci moom. loolu sëñ bi nag seenam xel lañ ciy jëfandikoo. waaye boo andee sëñ bi moom ñu fàttali. loolu Sëñ Tuubaa ak suñ borom defal. ñoom defañ ci Rasulullah jeex ci moom ba gisatul dara. loolu la ko suñ borom fay ca Italie bi. dañ ko bëgg ba lu leen sëñ bi wax duñ ca xalaat. tubaab bi sa seer nañ ko ba tey. moo tax nag conférence yi ñu ci def at yii yëpp nag. tax na ñi ci gindikuutoon xam li ñuy def luñ doon ndax la ko jëkk. lu ne daa nga ko dégg murid yi dañoo am seen màkkee bopp. dañoo am seen aju bopp. dañuy wër Kaaba ga. dañuy tawaaf dañuy def nangam. aynu rahmati ñu tudd ko sam-sam te loolu lépp déw na aynu rahmati xam ngeen cosaan la. sëriñ bee ko bënnal boppam. alhamdulilahi jazili ni'mati ala xuruj ma aynu rahmati. wax ne mën naa saafara lépp. loolu kon du jàppuñ ko ndoxam sam-sam. barkeelu boo xam ne Sëñ Tuubaa ko def du bidaa du dara. loo xam ne ndigalu Sëñ Tuubaa la. te ña fay dem ñëpp itam ña ngi gis njëriñ li. ku fa dem ren saa soo demee boo fa dellee doon day gën a xam. kon loolu résultat la. waaw.